Bismillah min shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim en waktu ba ci mon fi mu len ni di ciar bindal ci ñew ci ciar mon ko di ñaan sun borom yagal ko tan di wër kon ñu ko baaxol defal rek effectivement bam tay ñu koy amale fi ci tay ni effectivement mawlid nabi ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu koy amal teewlu fi ci Mamour Diaw yëkkati ñu ay kàddu yoo xam ne daan ci mën a jariñu ci guddi gi kon suñu Mamour nañu jëbal kàddu gi rek ci bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen ziar bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala ñu jéggal ñu suñu njuumte yëpp zahiran wa baatinan ma alana fiha wa ma sarra lépp loo xamante ne feeñ na ci ak loo xam ne nëbb na ci di dellu siwaat rek ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis bi nag nekk bis boo xam ne bis bu màgg la di bis bu tedd di bis bu kawe di bis boo xam ne ci la leeru sunu borom gi subhanahu wa tabaraka wa taala wàcce ci àdduna fekk na nag lu ko jiitu nekkoon na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ruuxam moom la sunu borom njëkk a bind comme noonu mu ko waxee ci xadis awwal shay'in xalaqahullah ruux nabiyika yaa Jaabir li nga xam ne moom la sunu borom njëkk a bind mooy ruuxu sa yonent yow Jaabir su ko Jaabir laajee muy saxaaba boobu kon nag ruux googu ci boppam moom moo jur kawnu bi yëpp moom mooy ndey kawnu bi yëpp mboolem lu yàlla bind maxluqaat yi su ko sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala bindee ci biir jawhar boobu muy gànjar bu cher boobu ci la bindee lawhil mahfuus bind ci aras bind ci kursi yi bind ci xalam bind ci juróom-ñaari asamaan bind ci juróom-ñaari suuf bind ci malaayika yi bind ci jinne yi bind ci nit ñi bind ci xayawaan yi muy rabi géej rabi jéeri rabi jaww lépp rek ñu ko bindee ci loolu jëfandikoo gu sunu borom jëfandikoo kun fa yakun xale ci biir gànjar bi ci lay jëfandikoo kun fa yakun rek léegi lam bëgg loola daal di am subhaanahu wa tabaaraka wa taala mu nekk gànjar doon ruux goo xam ne bu màgg la bu kawe suñu borom jël ko soppal ko boppam bëggal ko boppam nga xam ne ci ruux googu anbiyaaw yi ak mursaliina yi ñoom seen bopp la nga xam ne moom lañ indi woon ci ay leer ci moom lañ ko jëlee subhaanahu sallallahu alayhi wa sallam ndax ci leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp leer gu nekk ci leeram googu ci la jóge bal mbindeef yëpp sax ci leeram googu la sox ko min nuurihi xuliqal akwaanu yàllaahu la imam bu seer wax ci ne ci leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci leen bindee kawnu bi maanaam mboolem lu am ci ruux googu ci lañ ko bindee muy ruux gu sun borom sopp di ruux gu sun borom màggal jëfandikoo ak moom nag ci ay jaarwaay yu bari jaar na ci ruux googu jox ko tim ay tur yu bari ay sirul masuun ay kanzul azim ay yu bari yooyu yëpp ngay dégg mooy ruux googu rek lay tekk muy maqaamaat yooyu nga xam ne ahlu suufa moom la ñuy wax muy xaqiqatul ahmadiya xaqiqatul muhammadiya xaqiqatul samdaniya rahmaniya yooyu noonu nga xam ne lu ci dul sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala rek sallallahu alayhi wa sallam lay wax mooy ruuxam gu màgg googu ngeen ruux ci boppam moo bari ay tur te bari ay feeñuwaay ay tajalliyaat la bari sallallahu alayhi wa sallam ngir màgg gu màgg ak gën goo xam ne moom la gën bindee ndax wax na ci xadis ne ana kuntu sayyidan qabla xalqi aadama laataa ñuy bind aadama laa nekkoon ab sang kon mooy sang bu mag bi mooy sang bu tedd bi mooy sang bu kawe bi keroog bi nga xam ne
sunu borom bëgg na dimbale mbindeef yi bind sunu maam Aadama dafa coppati ci leer googu daal di koy jox sol ko nubuwa mu xettali ci aw xeetam ba ni mu fi jógee yonent bu fi ñëw dafa coppati ci leer googu rek jox la loo xamante ne dana doy sëkk sa ñooñ nga defee nga xettali ci saw ñooñ waaye moom bi mu ñëwee nag la ruux gu màgg gi gu mat gi ñëw comme ni noonu ma koy waxee rek xam nga koo xam ne da ngaa nekk ab chef de quartier bokk te ki nga xam ne dafa nekk chef de l'état bi kon mooy bëgg ñëw waaye ñi fi jaaroon ñooñu ay chef de quartier la ñi nga xam ne ñoo ci ëpp garaat dañuy nekk chef de village rek la ñuy nekk waaye nag chef de l'état bi mooy sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ruuxam googu màggaay gi ci boppam xajul fenn suñu borom subhanahu tabaaraka wa taala rek moom moo koy saytul boppam ndax gis nga keroog bi nga xam ne suñu borom subhanahu tabaaraka wa taala namm na ruux googu ñëw ci kaw àdduna ba mu waajal ko ba jekk nga xam ne ci guddi googu mu war a ñëwee nii ci guddi gi nga xam ne moom la ñu màggal nii ruux gi bim feeñee rek Kisra seen pale ba dafa toj daal di màbb lal ba dammutoo loolu Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci des bul xulub hatta sarirun kasara li ajli hawlin atara min nuuri afdalil wara rabi alayhi salam wax tax ne iwaanu kisran sadaa fiha wa xablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa samal mukarrab nga xam ne Kisra seen pale bi demoon na ba nga xam ne day laalante ñiir yi ci kaw ngiru kawe ak maag waaye keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee tiitaange ji dal pale bi ak liñ ci nekk ci ay xërëm ñu di ko jaamu loola dafa daal di màbb lal ba dam ñi nga xam ne dañ doon jaamu sawara wa dafa fay ndox génn ko ñi nga xam ne dañ doon jaamu ndox ma dafa ñi sawara génn ko nga gis Xaysara ci noonu la def ñoom itam kasaalika jot nañ ci leeru guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba seen sawara wi ñu doon jaamu dafa daal di def kamaj fay nga xam ne adduna bépp ñoo commencé ànd yëgandoo nga xam ne Makkatul Mukarrama ci boppam dafa daal di leer nañ ci guddi gi ba nga xam ne ku nekk Kisra sax da nga koy séen da ngay séen leer gi jolli ci biir Makka ngir jëmm ci màgg yooyu nga xam ne moom moo gane si tey adduna xanaa dafay leer naan nuurun azimun xar yara bihi xusuuru qaysara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi makkata xayrul xilmi da nga gis ne leer googu Kisra sax ñoom dañ ko doon séen naan Makka de fii de jéenéer bi fi jolli ndekete yoote ci guddi googu ci la gën di mbindee sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga xam ne yëmut sax ci Kisra ak Xaysar waaye dafa wër adduna bépp la wër ndax fépp fu fi nekkoon rek yëg na leer googu ak màggaayu leer googu nga xam ne moom moo wàcc si tey te nekkit leer gu mat gi nga xam ne moom moo mag lépp moom moo feeñ si tey ndax da nga gis sax ñuy wax ne Jibril alayhi salaam mas nay waxtaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ne ko yow ñaata at nga am mu ne ko fii li ma am ci at bari na mu ne ko de dama bëgg a xam rek maanaam yow ñaata at nga am mu ne ko loolu bu ma la ko waxee est-ce que dina xaj ci sa bopp ñu ci waxtaanoon mu ne ko déet wax ma rek Yonent bi ne ko wax ma rek ñaata at nga am mu ne ko man de bi suñu borom bindee aras ba am nangami at la ma suñu borom subhanahu tabaaraka wa taala bindu ma am mu ne ko mu ne ko waaw Yonent bi ne ko du daa nga gis benn biddiw boo xam ne daf daan fenk ci roon aras mu ne ko waaw mu ne ko yow Jibril gone nga biddiw boobu daan fenk ci roon aras boobu man la te fekk na ma jaar ay barab yu bëri door a wàcc foofu ci roon aras bi xam ne moo ko jiitu ruuxam moo ko jiitu bal ruuxam sax moo jur ruuxu Jibril alayhi salaam kon magaayam gisu ko xiyaas gisu natt ci naan nii la toll wala déedéet dañuy jëfandikoo li Cheikhul Xadim wax daf ne fala taqi subna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinimaaru bu leen jàpp doomi Abdullahi ji di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko boole ci gaayu baax yi déedéet
nel kawaake ba yox fiha sinimaaru biddiw yi nekk ci kaw asamaan bu weer wi génnee rek ñoom dootuñu feeñ noonu la mel ak ñoom kon guddi gi bu ñëwee nag léegi lan lañ ci war a def njëlbeenu liñ ci war a def mooy fàttalikuwaat sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala ci xereñam ak manam ak dooleem ak sañ-sañam fàttaliku ci nag jëmm ju màgg jooju nga xam ne moom la bind ba noppi yabal ko ci ñun mu yónni ko ci ñun te ba mu dikkee dafa dox ab mission ba mu egg taxaw ci fatxu Makka saxaaba yëpp wër ko mooy leen xël balaq ndax liñ ma yónni woon matal naa mat na ñu ne ko waaw mu ne yàlla seedeel rabbi fashat seedeel daan ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina nga xam ne kon moom mission dem na ba mat sëkk kooku war nga ko cee fàttaliku gis tim li nga xam ne moom la daj ak leer gi nga xam ne moom la doon tisaare lan la ko jaraloon leer googu lan la ko jaraloon nga xam ne damm nañ ci ab bëñam xaañ nañ ko ci dóor nañ ci ñi ma àndaloon rey nañ ci ay saxaabaam métit wu nekk teg nañ ko sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñi ma àndaloon te dara taxul ñu teg leen ko lu dul rek ñu wax ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu dul nag ne yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni baat boobu daal lañ doon bañ a dégg loolu lañ doon bañ a dégg te moom la lay saxal ci seen nopp ndax loolu lañ ko yónni te li ko yàlla yónni dana ko indi kon guddi gi warees na cee xalaat fàttaliku ci màggaayu jëmm jooju waaye kenn ku ci nekk war nga cee delluwaat ginnaaw ci sa bopp seetaat sa bopp bu baax xool ndax ne yaa ngi ci ak njub wala nekkoo ci ak njub bu ko fee nga tuub jéggulu sa boroom jéggul gu mat sëkk te fexeel mboolem tooñ yoo xam ne mas nga koo def nga fexe ko bañ a defati ndax tooñ baaxul tooñ moom ay ñaawteef lay doon yoo xamante ne bu ëllëgee yomal xam bu la jegee day xëy xoolu te day ñuul kuk te danga ko sib bañ ko te doo bëgg mu jege la te bu fekkee yaa ko defoon ko doo mën a tàggoog moom yaa ngi moom ay ànd te moom sawara la jëm te day mel ne aw doj bu rëy woo xam ne ni dañ ko takk ci sa ndigg ba mu dëgër doj wi birangu di la féq ngay ñëw te doju moom sawara la jëm te day daanu ji biir sawara ñaawteef noonu la mel képp koo xam ne ñaawteef ngay def lu bon boo ko dee def na nga xam ne yaa ngi takk ay doj ci sa ndigg yoo xam ne da lay diri di la yóbbu sawara kon nag na ngay def mooy daal dellu ginnaaw tuub jégglu sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala fexe itam bañ a delluwaat ci tooñ googu nga xam ne yaa ngi ko doon def bu dee da ngaa ameel sa mbokkum julit àqit nga delloo ko te xam ne bis dina ñëw ñu gas ba mu xóot ñu suul la ci wan la ginnaaw te bu boobaa li nga jëfoon rek moom ngay fekk ci biir bàmmeel kooku kenn ku ci nekk war na ko cee xalaat war na ko cee fàttaliku ci bis bi bu ko defee fàttaliku ci tam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonnoon na lool xare Badar ni mu mettee nga ne déet Uhud dikk gën koo metti nga xam ne keroog dañoo gañe jullit ñi nga ne déet Xunayn ni ñëw metti lool nga xam ne keroog bi ñu xane dañuy def xaswat Xunayn bi ñuy xeex xare Xunayn yahud boobu dafa nga xam ne moo jiite woon moo jiite woon xare Xunayn bi dafa lalal jullit ñi plan bi mu leen lalal mooy jullit ñi bari nañ lool te bu ñu attaqué dañuy rey jeexal mi ñuy def ñun dañuy dugg ci biir mbooy gi bàyyee leen ak yoon wi suñ duggee ci yoon wi ba dikk ba tolloog ñun rek buñ joxee commandement kenn ku ci nekk fett gi nga yoroon ak xeej bi nga yoroon nga sànni ko mu dem ci seen biir nga xam ne noonu lañ def bi jullit ñu duggee ba toll ci seen biir rek ñu daal di sànni kii bi ñu daal di joxe commandement rek fett yeeg yëpp jaxasoo ci biir jullit ñi daw yu bari dañoo daw keroog léegi nag bis bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dikkee yow nga màggal ko Sëñ Tuubaa dafa wax ne fa innahu kaman xadar yawma Xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mu fahimi da nga mel ne ku fekke Badar fekk Xunayn maanaam fekk nga Badar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeexee ba gañee yow da ngay am yool boobu ba noppi da ngay mel ne ku fekke bisub Xunayn te ba noppi dawoo mais da ngaa taxaw risqué muñ métti yooyu ak coono yooyu daan ne daal fa innahu qad gafira bima yudiimul busara wala yulaqi darara yawma ijtimaa'il umam boo màggalee guddi bi su guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko màggalee bu ëllëgee da nga am ci aw yiw loo xam ne mboolem gaa yu baax yi liñ amoon ci aw yiw da ngay am lu toll noonu ci aw yiw te da nga amit loo xam ne moom mooy saxal mbégte ci yow mbégte loo xam ne dootu àndat ak benn naqar te doo gis loola naqari mukk te doo gis itam loolee loo keroog ba bis penc ba dikkee ñun ñëpp dajaloo kon guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu fees dell ak ay njëriñ aw ñam dong boo ko ci toggee joxe
yiw rek ngay am fa man taaman hijja liman lahu qad qaraa mubajjilan faqaba xayraati alhimami jiitaloon fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman xadara yowma xunaynin wa sawar wa yowma badrin wa nasar xayri wara mu fahimi nga xam ne ay njëriñ kese la lamboo nga togg ci aw ñam wala nga jëli ci ndox jox ñi mawlut nga jox leen ci ñu naan ci nga am jiw boo xamante ne yiw bu màgg bu kawe lay doon waxale bu ëllëgee boo ko tegee ci sa place day def rëng ba nga xam ne day yëm ñëpp maanaam lii nii ana yow fan nga ko mën a jëlee nga xam ne kon yiw woowa lu màgg la kon guddi gi bu ko kenn sàggane kenn ku ci nekk na ci dellu ginnaaw tuubal ci boroomam jaamu ci yàlla def ci ay istixfaar li ci gën a farata mooy salawaat yi ni salaatu ala nabi na bari lu ci waaye man di def na gën a baree bari waaye nag njëlbeen gi mooy tuub moom il faut nga tuub ba set te tuub gi doon dëgg ci yow nga door a def ibaadaat gi muy jaamu yàlla gi suñu borom mu door ko nangu su fekkee nangu woo tuub boo demee bay boo nga tëdd ci sablal tëdd nelaw xam ne deret ak soow moom duñu ànd bu fekkente ne leneen boo tuubee tamit li nga tuub da nga ciy delluwaat dong bay boobu nelawi guddi yi moom jëru mu la yàqal moom demal nelawi da ngay tuub te jàpp ci ne maanaam li nga tuub nii doo ko defeti bu ko defee nag nga dem jaamu yàlla bu ko defee muy setlu sell ba liggéey suñu borom nangu ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal wax ne inna allaha subhanahu tabaraka wa taala tayyibun wala yaqbalu ila tayyiban suñu borom ku sell la te du nangu lu dul lu sell kon da ngay sell ba noppi set ba noppi bu ko defee jiw yi nga door cee mën a jot waaye boo bëggee jaxase soo meeg deret ji moom loolu yàlla nit sax nanguwu ko waxuma laa nga jëmale ko ci yàlla suñu borom subhanahu tabaraka wa taala kon nañ tuub te jéglu suñu borom te yaakaar ko te ñaan ko te dellu ci moom te kenn ku nekk xam ne bis dëgg ni ñëw nga dajeeg moom bu ko defee ñu jël gën ji bindee sallallahu alayhi wa sallam xam ne moom mooy ki gën te it mooy gën a mat wax wa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qad lam yura walan yura fi siyeen moom mooy ki gën a mat moom moo gën ji bindee muhammadun afdalu xalqilaahi bila taraddudin wala sibaay si tubaab fu ne wax na ko fa kon loolu nañ xam loolu te xam ne mooy ki gën ji bindee fi ku bind moom moo tax te guddeem gi guddeem la kon guddi tuub la guddi jàng alquran la guddi salaatu ala nabi la guddi ñaan la guddi dellu ci suñu borom la te xam ne dana daje ak moom kon kenn ku ci nekk na ci jàpp ci loolu ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu baax rek te ñaan suñu borom subhanahu tabaraka wa taala mu nangul ñu yàgg koo def ay at yu bëree bëri suñu borom te subhanahu tabaraka wa taala wéral suñu caay daw may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw yëpp muy taalibe yeeg bokk yeeg ñëpp kenn ku ci ne nañ gën a góorgóorluwaat bu baax daal te xam ne lu adduna yàgg bis bi ñëw ñu dajee ak suñu borom subhanahu tabaraka wa taala su ma koy waxee nag adduna moom fenn rek la lay xaare moom daal dana dem ba dana fexe daal ba sawtur moom kenn dootu ko xam maanaam yow sawtur ak kaw suuf kenn dootu ko ci xam te bis den wax ko kenn ku ne mën na ko seet ci boppam su fekkee da nga kaa bëgg a wedd rek waxal sa ñaar fukki maam nu mu tudd ñu dégg kan moo jur sa baay diw ku ko jur kooku ku ko jur demal ba ngay am ñaar fukk doo ko am te moom moo la meññi aw turam fàtt nañ ko kon ana ay bagage ana sarata la gam daan jàppe ana sijaara gam daan julle kenn xamu ko moom sax fuñ ko denc kenn xamu ko noonee mu ko def nag xamal ne dana la ko def ndax da koo def ay yonent yàlla yónni na téeméeri junni ñaar fukki junni ñeenti junni yonent kenn mënu la cee limal lu ëpp ñaar fukk ak juróom yi ci alquran yi alquran ñaar fukk ak yonent ak juróom dong la indi ci téeméeri junni ñaar fukki junni ñeenti junni andiwu ci lu dul 25 ñaar fukk ak juróom loolu rek la ci indi léegi ana ñee ca def kenn xamu leen kenn xamul seeni tur kenn xamul fu ñu leen denc te ay yonent lay woon yow nag nga defee ne adduna du la fàtte daañ dem ba saw tur duñ ko xam kon nag da ngay jéem a xam sa bopp léegi fàttali ko sa bopp wala ngaa dem bañ lay fàtte wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu